acca gars yi tout droit acca lamb mémorial yaa Khady Diouf première image yaa ngi noonu gis ngeen arène baa ngi gis ngeen lépp pare na fi mu nekk nii mbër yi yéen a ci des ak amateurs yi acca ñu ngi woo ñëpp fii ci Ndangane Sokone amateurs yi mbër yi te ñu tegal fi mbër yi lu tolloog ñaari nag ak 20 000 francs waaw suba ñu tegal fi mbër yi lu tolloog ñetti nag ak 25 000 francs gis ngeen arène baa ngi nii lépp yemb la tout droit Ndangane Sokone fii lay xewee mémorial yaa Khady Diouf le 17 18 novembre 2025 2023 du moins waaw gis ngeen laytu ndongo ngi noonu voilà gaa yaa ngi ci installation bi lépp pare na waaw fi mu ne nii amateurs yi rek la ñuy xaar ak li nga xamante ne moom moo di mbër yi acca gis ngeen ko noonu gis ngeen ban amateur yaa ngi nii voilà acca porte entrée baa ngi noonu gis ngeen acca gaay acca ngel mak ngel cosaan dëkku Aso Ndong l'ambassadeur de la paix gis ngeen ko mu ngi noonu fii lay xewee ci Ndangane Sokone voilà oui acca tout droit jege diit jege cadar rag muy gaaw